Okay, deglu kat ñu na dal di santa ñu len dal di grem ci seen deglu bu rafet at seen anda bu rafet sa su nek ak lundi su dal di jotté du ne dal di def dara lu ci ci len lu nga xamne muy Gambian forum based players weekend run up da naka lu nga xamne muy waxtaan lu nga xamne ñu ko dal di tinka ci domi Gambian su nga xamne dañu ngey dal di play lu nga xamne muy bitim bu rew kon di len dal di wañal Ramadan Mubarak yalla bi bu mu dal di nek su mbiyenteli or yalla nangou sum ay ñaan sum ay sarax yépp lu nga xamné ñu ko daldi fas éné ci wéru koor bi yalla ko ñuko yalla daldi nangul ñu nga xamné ñu ngi daldi fébar ñu ngi daldi ñaan yalla yalla fugasé bo ñu daldi wiral lu nga xamné moy jaama ñu nga xamné ñu daldi jitu ñu ngi daldi ñaan yalla yalla sédal seen ay bamél yalla tam mayleen arjana yi dina daldi kowé leerun tonu mbir ci weekend bi ñakone len sum harit sum raka sum mak muy hatib lukman njay ndaw bu baax yingu won ci football farlu trop ci lu nga xamne muy ci walidan kon ñu ko dal di jale wajuram ñu ko dal di jale jabaram ñu ngi dal di ñaan yalla nga xamne mo am katan yalla may jabaram nga xamne muy katan yalla may wajuram nga xamne muy katam yalla sama jabotam ci ganawam yalla may ko arjana yu dina dal li kowe kon bo ki deglu kat ñu dal li amat nga xamne way contenté wat danaka wël ko su ñuy programme bi daf ti dal di midi parce que ne lu nga xamne moy mbiri analyse la be protam analyse wax di dal di yatu kon cadre yi yep warna dal li nek ci lu nga xamne moy ci diga cadre yi warna dal li nek ci lu nga xamne moy ci yoon lolu motax trop daf di dal li midi su fekke ne football house bi dende dal li gisene li lu nga xamne ne moy personal attack la du dal li nek lu nga xamne moy personal attack parce que roue bi ñun ñoko dal li boka bur bu set dañu dal li ngaña ku nga xamne moy president adama baro mu lu nga xamne moy nguram bi kon suñu jile ay cadre diko dal di waxtane ci fana football neku ni den dal di bañ ku nga xamne moy lamine kaba badio neku ni den ko dal di sika wantene comme ni nuñ ko doxale lolu mo dal li nek ci lu nga xamne moy ci yoon kon programme dinañ ko dal di jaralé fu nga xamné moy bir dañ ko dal di tambalé bir Finland Demba Savage mom mo dal di tuhu ci bena second division team fo mu ngi dal di nekka ci bir Turka mo fa dal di tuhu ci one season deal lam fa dal di am soko dal di xolé atam bi légui may nako tam pour dal di wacha ci second division bi parce que né experience am at lu nga xamné moy personnalité am tam pour mo dalé dimbalé lu nga xamné moy façon team yoyu dawra gom tam danaka mom tam nonu parce que fokk na def nek ni amna lu nga xamné moy fanwéri at ben danaka takki won yes mom tam to ci wat na Sweden ci ben second division team tam team bi technical director bi bëggon nako té tam su fekké ñu technical director bi bëgg na la wala coach bi tam amna lu nga xamne ne gis nako ci yow tam da nga dal gis ne tam yow sa tuuf fofu tam daf tey dal di yomba Steve Tara wala tam sama mu dal li gëñe ni def na lu nga xamne moy medical test tam bi be pre Hammarby tam def na kind of a lu nga xamne moy press conference kon wa Sweden wa Hammarby ñu ko wa Stockholm ñu ko dal li sentu ci week bi avec bu ndalé nek kon mom at ñu nga xamné muy tomi gambien ci yeb dal di plein ngam muy bitim rew ñu ngi dal di ñaan yalla tam yalla may leen lu nga xamné muy katan yalla may leen ndam ci lepp lu nga xamné ñu ko dal di yëngatu ci bir Denmark be legui ci bir skone Nevia digante Vibori ar Sondiska maj bi da xewal lu nga xamné muy tuwan jamono bu won ñu xamné ñoy Vibori ñu ndon dal di magal sen 112 years fokna wonto lu ñu na dal di marqué ci match bo mu ñu né Alasana Jatta soko dal di xolé ci last 12 games ci amna involvement ci match ci wonte just ci match bobu starton na soñ ko dal di bay won hel ci gënaaw tuti digante Vibori ci international break bi at Hamburg mom Alasana Jatta dugul na lu nga xamné may goal I mean so da nga dal di gis né like definitely nek nga striker bu nga xamné tam is nene benen striker si transfert ñu wonte ko xamna mu ngi dal di gañu kon yow duma ko mëna dal di wone suñu la dal le mosal wonte game time ba doon dal di ñew game time bu doon dal di ñew bañu di sañ ok tay nel la dal di start te bu ko dal di starté ku nga xamne moy Alasana Jatta wa Soukota Latrikunda at Oriane Banjul
buñ ko daldi starté bu daldi school nga xamné may goal goal bobu tam nekkona jëlmeteni goal ci season bi nekkona jëlmeteni goal ci depuis last year lam daldi gëjë school wanté tam nekkona fanwéru goalam lu nga xamné dibi wum dalé nekké professional football parce que mom jarona payri wala mo bu ñu jige payri sur la ko ñu nga xamné né la vibori daldi ci na kon nekkona goal bu am solo ci mom comme da nga gis né like confidence ba yu ñew légui ni ya nga start ci starting 11 bi ya nga am goals lulu la mohamed baramo ci daldi ñaka té ñu ko daldi ñaanal tam yalla ko daldi yombal dembo dawo tam mom gisone nango tam baye ko wona won ci second half bi won Shakhtar fo ci Belarus bu daldi ñew ko ñetteli goal li Shakhtar bi ñu daldi win on 4-0 Dembo susko ñu fukki goal juroomi goal yépp di nga daldi xamné né classic goal lam dé daldi nekk goal bi nak dafa dipi ñetti players lam daldi dipi then different modum nga daldi play guy intercept ball bi ñu pass ko ko mom ci lam daldi dipi ñetti players dipi goal bi daldi ko score so like those are the classic goal ñu bari la né dalay wax ñane Dembo warna start warna am minutes dina ñew so affaire yi amut ya kam ti ñu bari tam dene dalay japp ñane national team bi Moussa Borom moko daldi eno wala moko daldi mbube numa gisé football Moussa Borom moy ñane mom moy number 10 you know they like number 10 ci aduna bi yépp like play bu xarñ lam dalay nekk mom quality same at potential mom lulu wedum ko wante toujours dama len daldi wagnane like national team bi tam like brin bi tam koko de daldi ko amé chabi bi tam you know si at dum daldi gëna ni dum de mënuta gis Hamza parce que dafa daldi gañu so Ablie Jallow is very very much important ci national team bi mom mo daldi gañu won bu wër so lo motax tam tima mi won bayim ko won pour dañu dem digënté Gambia at lu nga xamné né moy Chad so té lolu tam amna lu nga xamné moy firndel gis nañ tam lu dal di jur parce que né digënté Sering FC at Onstead maju dal mi jëmé won 2-2 Ablie Jallow mo dal li ubi buntu scoring bi the same goal lam dal score yon sen digënté Bruce si December bi tam dafa dal li oy lu nga xamné moy goalkeeper bi so ya nga dal di gis na like 5 goal lam dal di am ci season bi ay bi pare ma nga yakar na ne warna mo dal di delu fi nga xamne moy Mets warna dal because mo fa sign at another 3 years contract warna mo dal di delu wat fi nga xamne moy Mets wat if you should delu te ça te team bi ñu mo dal di substitute sen bopa si first division bi o ñu dal di relegate second division bi like dina am number of clubs yi nga xamne ne ñu ko bay hel parce que ne lum dal di woné ci African Cup of Nations ni par exemple lum dal di woné ci lu nga xamné tam mais ci Belgium Pro League bi ñaari ndaw yi yu dal di jaarol fu nga xamné moy dal di banjul pa Omar Jobe ak Yankuba Jarju ci weekend bi score yon ñom ñaar yépp mbukala dal di score yon wonte Yankuba Jarju sen timi ñal lu mujjé win ci lu nga xamné moy ci 3-2 pa Omar Jobe Drogba sen timi dal di winon fu ci bi Macedonia ñu dal di winon ci 3-1 bi nak dal di nekkal nga am ñëmay jël metti ni golam wante ko xam na ne pa Omar Jobe xam na ne xamé na ko at lu nga xamné muy ay goals te xam na ne tam bi du dal di m ci lu nga xamné goal bu nga xamné dal dina ko score Mustapha Jah fo ci biir Romania muy club muy Cluj FC c'est non la 19 ñom ñoo dal di doron ñoo dal di winon ci lu nga xamné muy ci 2-1 bu dal di ubi won lu nga xamné muy bu score bi té lolu tam ñékon na juroom benen goolam ci nga xamné ci juroom benen match yi nga xamné jot na ko play fufu mako ñu non dal di am jangat né FIFA ñu né den dal di joxé copper bu royer yi fokk na 8 million ci ñetti at ci tommi ñetti at dañ jé 8 million dollars kon na dal di gis né bi légui ñun am ñan jaxlé bobu comme ni xaliss bi yépp fan lam dé dal di dugga xaliss bi dé dal di ñew ci football federation bi ñom dina ndé dal di wax né lu bari bari dina dal di dem ci operation cost lu bari bari dina dal di dem ci infrastructure at ci lu nga xamné moy ci capacity building wanté I mean lu mu ndal di xalat moy ñé bañu ma ñu sampas ministerium gunjur ñu sampo ko bu sumbala
ñu défar lu nga xamné may pack ci wanté OK légui fédération bi suñu juroon bénn xaaliss ñu né suñu juroon xaaliss ñu sampa bénn ministère mu nga xamné né if dina jël 15,000 ou dina jël 30,000 nik lolu mo doon genn nga bëgga dem di né da nga sampa gu jour di sampa bu suñu mbala di défar comme ni logique bi logique bi la yema lay fofu amé lu xamné moy question ba because summonen pack si wante munum ko dal li jekali ya ya nasan because halis bu deug graf dal li bari because si African Cup of Nations bi ministry bi ñoo dominate ñu fa dem ci ministry ñoo oppa lu nga xamné moy ci federation bi kon government bi ñom tam ngir dugal halis you know wante federation bi ñu mo lu government bi deug dal li dugal so mbir bi dal munuta dal li leer dal because ne xaliss bu dia dal li dugal di number of dollars yi dal li dugal fofu lolou yeb dingo meuna dal li wagnena ñom dañ ci dey fay lu nga xamne moy salary because ko ni kam nga amé moto ñom ñepp ñu amna ñum fa ñu ngi sampa ay keur ñu ngi taka ñaarali jabar ñu ngi tukki fu no dal li tukki imagine na yaram FIFA congress ok yena sey sa dina dal li doy sa pour president bi la dal li dem au president bi at secteur bi dal li dem wone ni dou lo pour nga dal di jël ben regional president this time bu nek pa samba next time nga nek regional president bu joge URR I mean yow ya ngi bëgg yebbu dos regional presidents anda yo pour nga am votes wone the same regional presidents ñu ñu seen ay gox seen football doyut amum football yu dal di doy kon yow muy president bi nga traveler with that business class xaliss bubu like mu najina ay 100 balls yi mu nga ko fa dalé def kon like tout monde mu na understand fon la halis bi dey duga because de ñom dañ la wañane waw FIFA FD is an auditor si den dey audit xam nga ñun certain fi halis ñun les volontaires be paré deug ngeen ci waye commencé every time ñu dalu tok den dalu fay football do affaire chahan football halis diga la football halis diga mu fa you know wantene like dafa lendem ñun fuñ joggé muy Africa dafa lendem problème bu Gambie day am émout ci Gambie kessé so limé Kenya problème bu mo fa am so limé Ghana problème bu mo fa am so limé Nigeria problème bu mo fa am gox yo dem problème yi nga am wantene fokk ñu am way ñu nga xamné né ñu ngi mel ñu nga ñom Samuel Eto ñoñu bëggum ci transu ñoñu duñ dogal nga né muy FIFA sen président bi duñ dogal lu nga xamné né muy CAF sen président because most of these presidents ñu dem dañ dal dogo nek suñu lu gaay wax ñu né waaw wante xaliss yu bari la gaay dey dal di jël ci football house yi xaliss yu bari da nga dal di gis né Kenya da faal li tok ko gu ci wala li togué dina ñu ñu nga xamné moy alkali dina fa bëgga dé dina fa mëna sagom ak mun munam ak pehem dina fa dal di bëgga nek fu 90 good years té lolu yow sa fa dal di dépasser 90 good years lan na nga am lan nga dal di fegna ne li man suma jamono li la dal le liggey kon I mean there are lot of lu nga xamné moy kaxal mak especially Gambian football federation ñom lu gaaje dal def mañu ne ñom den de sobu ci lu bari you know den de sobu ci lu bari wante sobu ci lu bari bu yoolu yeb da nga dal li baye xel ne like amut quality legi ni ñu ne xawma women national team bi ñoy dem xama test match xama fon la gay wax xama mo sam test match baxna test match ci war dal di am wante test match ci ay bor la num nekké bor moy ñu né ñun dañu wara jali play test match ci pour xaliss bu dé jogé FIFA pour mëna dal di ñëw parce que gis na né South Africa dina dal di play à Holland OK légui national team bi neko ci competition qualify ci AFCON bu jigen bi légui why not nga push under 20 bi why not nga push under 17 bi jigen bi nga start di blay fofu nga ñooñu at least ñooñu nga xamné by the time dubu goor bi dé by the time gay éga fofu gay am competition 50 at least playen ay test match identify nga talency like kuji ci tam dox nga len sen ay xaliss parce que ça in fact xaliss yu bari mo ya dal duga ci lu nga xamné moy ci women football because FIFA lu mo dolé dugal ci women football duko dolé dugal fen wante né do I mean do dem ci maji jigen sa be xamne sa like xaliss du gona fi kon bokki deglu kari ñu leena dal di jox lu nga xamne moy ndig dajé
abe benen lundi comme ci ngeen def ci sen déglu bu rafet ñu né na dal di santé di len dal di grim ci ngeen def.